أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضروني الحمد لله الذي يصلي على نبي منتقى المصلي صلى وسلم عليه الله في الله وصحبه ومن والاه barke borom Tuubaa barke Cheikh Mawlayen Baara ñi ngi ziaré mbokki taalibe yépp di la ñaanal ak jàmm ak tawfiix di santaat bu baax a baax mboolem ñi nga xam te ni ñoo yees di abonné ci chaîne bi ngir mboolem luñ fi jàllale rek mu yiw mboolem jullit yëpp mën koo jëriñoo ngir jëme suñu borom subhanahu wa taala kon liñ leen indil tey mooy lenn ci njëriñu suratul ixlaas muy qul huwallahu ahad mu doon saar woo xam te ni daa bëri njëriñ loolu sax boole ay ngëneel yu bëree bëri waate incha allah dees na leen ci baaxe lenn rek mu doon njëriñ loo xamante ni jullit yëpp mën nañ koo jëfandikoo kon borom xam ne dañoo wax ni ku jàng suur ixlaas yi mooy qul huwallahu ahadun téeméeri yoon sunu borom subhanahu wa taala dana ko jéggal bàkkaar juróom fukki at kon rawante naa nga saxal ko bis seen nga koy def kon saa boo ko defee téeméer yoon sunu borom jéggal la bàkkaar juróom fukki at ba tey borom xam-xam yi waxaat daan ni ku jàng xul wala ahad ginnaaw julli suba gune fukki yoon nee na doo am bàkkaar ci boobu ci bis bi ngeen daal boobale bis daal doo ci am bàkkaar boo jullee suba ba pare nga wax bismillahi rahmaani rahim waqul wallahu ahadun bam jeex takk mu tegaat ci ñuy wax daan ni boo jàngee sóoru ixlaas yi muy qul wallahu ahad ci bis bi ñeent fukki yoon sunu borom subhanahu wa taala dana tabaxal ab sooroor ca kaw jahannama bu ñu jéggi siraat nga xam te ne moom jéggi siraat day yomb coow loolu waaw nga xam te ne ab sooroor bu rëy la sunu borom tabaxal ci kaw jahannama nga xam da ngay ñëw rek yow moom tabaarakallah waaw kéemaan na ba tey kon saxal gi ñeent fukk am na solo lool ba tey ñu ne sóoru ixlaas ko jàng ñetti yoon mel na ni jàng ñetti yoon boo ko jàngee mel na ni jàng alquran bam jeex boo ko jàngee benn yoon mel na ni jàng xaaju alquran te saa boo ko jàngee benn yoon it suñu borom dana la bindal ci lu toll ni li mu ñi gëm yàlla ñëpp ak ñi gëmul yàlla ñëpp maanaam suñu borom lépp luy doomu aadama rek suñu borom na la bindal tiyaaba ji toll noonu te xam doomu aadama yi kenn xamu nuñ toll ba tey bokk na si njariñu soor ixlaas ku jàng xul wala ahad fukki yoon te koy saxal ci ginnaaw julli gune boo lëgee buntu àjjana bu ko neex lay jaare waaw lu la neex itam lan lay takkal ci jigéen àjjana nga xam te ni lii ngeen lu rëy la suñu borom defal ko jullit yëpp nga xam te ni saa bu ko saxalee fukki yoon boo la yomal xiyaami akbar bunti àjjana yëpp lan lay ubbil bu la neex nga dugg te it jigéen àjjana it kem li nga ci bëgg rek lan la cay jox ba tey bokk na ci njariñal ixlaas saxal ko bis seen nga koy def junni ak téeméer ak fukk ak benn muy 1111 nga xamante ni neen boo ko saxalee di nga gudd fan di nga wér di nga am kër gu rafet te di nga am soxna rafet di nga am xaalis waaw kon saxal gi lu ci am solo la te it dana raxas sa xol ba mu set wicc ba nga mën a jaamu suñu borom subhanahu wa taala kon suur ixlaas yi lu bëri ay njariñ la loolu kon lii mooy leen li nga xam ne indi nañ leen ko ci incha allah bu ngeen di topp jotaay yi ba tey di abonné bu baax incha allah mbooleem loon jàll rek da ngeen jot incha allah rabbi taala kon ku ci jot ko ne nga partagé ko te jëfee ko sa kem